Bienvenue dans votre émission Fortifie-toi et prends courage. Présenté par le pasteur Malik Diop. Bienvenue dans votre émission Fortifie-toi et prends courage. ñëw leen ak jàmm ci seen émission dëgëru leen te jëm sa kanam. Tey li ma bëgg waxtaanee ak yéen ngir xiirtal leen encourager leen mooy lan moo tax nga nekk. Pourquoi existes-tu? C'est l'interrogation, le point que je veux développer. Si Dieu a voulu que nous existons, c'est certainement pour un but. Donc si Dieu a voulu que nous existons, c'est pour un but. Il est donc important pour nous d'apprendre à connaître, à faire connaissance de cela. Donc li ma bëgg wax mooy su fekkente ni dañoo nekk yàlla dafa bàyyi ñu nekk fii tey am na lu tax am na lu ko waral. Et voilà, dafa am solo tamit ñu xam loolu. C'est important d'en prendre connaissance. Ñu xam ne yàlla am na lu tax mu bëgg ñu nekk fii. Parce que lorsqu'on ignore le but d'une chose ou de sa propre vie, on ne fera pas forcément, on va faire un abus. Donc su fekkente ni xamuñu solos benn mbir wala lu tax mbir sàngam am, kon dinañ ci def wala dañ ko defee naka sudul noonu. Donc lan moo tax nga nekk? Pourquoi existes-tu? Yàlla ci boppam lu muy def lu nekk am na lu tax mu koy def. Proverbe 16:4 nous dit l'Éternel Dieu a tout fait pour un but. Yàlla lépp lu mu def am na lu tax mu def ko. Tout ce que Dieu fait a un but. Nous les hommes nous fabriquons et créons rien sans un but préalable. Donc ñun nit ñi sax duñu sàkk dara wala ñu def dara te fekk amuñu balaa ñu koy def sax lan moo tax ñu waroon ko def. Donc au préalable nous savons pourquoi nous faisons telle ou telle autre chose. Par exemple les voitures, les vélos, les motos, lu tax yooyu ngir ñu mën a dem ci bu gaaw. C'est pour le but de cela, c'est pour de pouvoir aller très rapidement, de pouvoir nous déplacer très vite. Lampe ngir leeral ñu. La lumière, c'est pour que nous puissions avoir la lumière, pour ñu mën a leeral, pour que nous puissions éclairer quand il fait sombre. Ordinateur ak téléphone portable ngir ñu mën a jokkoo ak suñu ay nit, suñu ay am di jàmm. Ay yu bëri daal mbir yu bëri am na lu tax ñu defar leen. Donc toutes ces choses, beaucoup de choses, ou bien toutes choses que nous faisons, nous les êtres humains, on a déjà un but pour cela. Il y a un objectif pour lequel nous le faisons. À plus forte raison que Dieu. Rawatina nag yàlla sunu borom. Tout a été créé pour un but. Lépp li mu sàkk naka ngir dara. Avant même de se mettre à créer ces choses-là, Dieu avait un but déjà pour tout ce qu'il était en train de créer. Laata sax muy tàmbali di defar dara yàlla xamoon na lu tax mu def ko. Dieu savait déjà pourquoi. Il avait un but, il avait un plan pour cela, et il a un but, un plan pour nous avant même, ou bien lorsque nous étions déjà encore dans le ventre de notre mère. C'est ce que Jérémie chapitre 1 le verset 5 nous dit. Dieu nous révèle ces choses quand il les révélait à Jérémie. Il disait: avant que je t'ai formé dans le ventre de ta mère, laata sax ma lay sàkk ci sa biiru waajur. Avant, Dieu connaissait, il avait les projets, il connaissait les projets. Laata mu ñuy sàkk ci suñuy biir waajur, il dit: je te connaissais, et avant que je te fasse sortir de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi comme prophète des nations. Mu tegaat suñu Jérémie, balaa sax ngay génn, balaa ngay judd, man tànnoon naa la te def la nga nekk yonent ci ay xeet yu bëre. Donc yow itamit yàlla tànn na la ngir nga nekk lenn, ngir nga def dara. Dieu t'a choisi pour une raison, Dieu t'a créé pour une raison, un but, un objectif. C'est quoi? Pose-toi la question, laajal sa bopp laaj boobu ngir nga mën a jëm sa kanam. Il en est de même pour Dieu. Donc il en est de même pour Dieu. Donc ñun ci suñu bopp noonu la ñuy def, dañuy doxalee noonu. Il en est de même aussi pour Dieu. Ñun ci yàlla la ñuy jéem a roy. Nous essayons en tout cas de faire ce que Dieu est en train de faire, de copier sur les choses de Dieu. Dieu ne nous a pas créés pour ensuite chercher à savoir ce qu'il fera de nous.
ñi defar auto wala ñi defar portable wala defaruñu ko ba pare toog di xalaat léegi lan laa war a doyee portable bi déedéet dañu xalaat lan la ñu soxla ba pare ñu xalaat nag lan la ñu war a defar ngir mu mën a faj soxla boobu. Donc ceux qui ont créé les portables, je prends cet exemple, ils n'ont pas créé le portable et après ils se disent qu'est-ce que je vais faire avec ce portable. Non, c'est après avoir vu ce besoin-là, le besoin de que les gens puissent communiquer à distance, qu'ils se sont dit maintenant quels moyens est-ce que nous devons utiliser. Ñu xalaat daal di defar portable jëriñoo ko ngir nit ñi mën a joko. Donc yàlla du tâtonner, yàlla du làmbatu. Dieu il ne tâtonne pas. Donc tout ce qu'il fait il a un but et ta vie, ton existence a un but. Mais est-ce que tu sais pourquoi tu existes? Ndax xam nga lutax yow nga judd, lutax nga nek, lutax nga am. Donc dafa am solo, Dieu ne nous a pas créé avant de chercher quoi faire avec nous. Quand il nous concevait dans le sein de nos mères respectives, il avait déjà un plan, un but pour notre existence, ce qu'on peut appeler une destinée. Kon laata sax ñuy nekk ci suñu biiru waajur ni ko Jérémie chapitre 1 verset 5 waxee, avant que nous ne naissions, déjà dans le ventre dans le sein de notre mère, Dieu avait un plan pour nous. Il avait un programme pour nous, il avait un projet pour nous. C'est très important, c'est ce que Jérémie chapitre 1 verset 5 nous dit. Il est important pour toi de savoir pourquoi tu existes. Kon dafa am solo nga xam lan motax nga nek, lan motax nga judd. Parce que avant, comme j'ai dit tout à l'heure, avant ton existence, Dieu avait déjà planifié quelque chose que tu dois faire et c'est pour cela il a permis ta naissance, ton existence. Laata ngay judd, yàlla am na lu mu namoon ci yow moo tax mu permettre nga judd nekk fii tey. Mais ndax xam nga loolu? Est-ce que tu sais cela? Il est important pour toi de savoir pourquoi tu existes. Si une création n'accomplit pas le but pour lequel il a été créé, c'est sûr qu'elle finira à la poubelle. Maanaam suñu defaree dara wala ñu sàkk nit, ma jël misaal ci dara te deful matalul li tax ñu sàkkoon ko, li wóor te wóor mooy ci mbalit ma lay mujjee, dañ koy mujj sànni. Ça c'est très important. Si on n'arrive pas à accomplir le but pour lequel on a été créé, nous allons finir à la poubelle. Ça c'est très important et nous devons tenir compte de cela. Dieu fonctionne ainsi avec ses créatures. L'homme la yàlla doxalee itamit ak ñi mu sàkk. L'homme qui vit sans accomplir le but pour lequel Dieu l'a créé s'expose à l'enfer, à la poubelle. Maanaam nit ki nga xamante ni mu ngi nekk, mu ngi judd, mu ngi dund te maanaam matalul li tax yàlla sàkk ko, li tax yàlla wàcce ko ci kaw suuf, li tax yàlla permettre que mu dund, mu judd, mu màgg, mu am daraja wala mu am alal wala lu mu mënti doon, su fekkee ne màgg matalul li tax yàlla sàkkoon ko ci loolu, kon nit kooku dafay mujjee dem ca mbalit ma parce que dafay mel na nga xawma lan nga jënd benn ndab wala dara loo xamante ni jëriñoo loo ko, jëfandikoo ko amul la benn njëriñ, kon da nga koy mujj génne sa kër, soit da nga koy sànni wala nga xool noo koy def ko ci mbalit ñuy taal wala nga xool noo koy def. Donc c'est très important. Donc une personne qui n'accomplit pas le but pour lequel Dieu l'a créé, vraiment sa destinée c'est d'aller en enfer, c'est de risquer. En tout cas, Dieu n'a pas besoin de toi parce qu'il t'a créé pour un but bien déterminé. Donc on doit savoir cela avant d'aller à la poubelle. Donc voilà, on parle du serviteur ou de la créature inutile. Maanaam dañuy wax ci jaam bi nga xamante ni amul njëriñ, ni ko Yeesu doon waxee ci Matthieu 25 verset 30 et ainsi de suite. Le serviteur inutile, jetez-le dans les ténèbres du dehors où il y aura des pleurs et des grincements de dents. Le serviteur inutile, maanaam le serviteur qui ne répond pas aux besoins pour lesquels il a été amené, on n'a pas besoin de lui dans la maison. Maanaam jaam bi nga xamante ni liggéeykat bi nga xamante ni matalul li nga xamante ni moom moo tax mu ñëw ci kër gi, matalul liggéeyam, xamul liggéeyam bu mun ko def, lan lañ koy doyee? Sànni leen ko ci biti la borom bi wax. Sànni leen ko ci biti fa xam ne dafa am lëndëm ak ay ngarañ sa maanaam matatu bëñ, méthode yooyu ñoom ñoo fa am, ñu sànni ko foofu, maanaam muy firndeel ñu sànni ko ci safara. Donc loolu la tekki. Pour t'aider à mieux comprendre le but de ton existence, je vais te dire une chose importante. Tu n'existes pas pour toi-même. Tu ne dois pas vivre pour toi, mais pour Dieu. Ngir dimbali la si benn mbir nga xam lan moo tax nga nekk, lan moo tax nga judd, dama lay wax benn mbir bu am solo, mooy nekkuloo, maanaam judduloo ngir sa bopp. Kon waruloo dund ngir sa bopp. Da nga juddu ngir yàlla.
yàlla moom moo la sàkk te am na lu mu si jublu donc da nga war a juddu da nga war a nekk ngir yàlla. Tu n'existes pas de toi-même, tu n'existes pas pour toi-même. Donc tout ce que tu fais, tout ce que tu cherches, tu dois chercher le but pour lequel tu existes, le but pour lequel Dieu a permis que tu es là. Il ne faut pas oublier qu'il y a des enfants qui ont été conçus mais qui ne sont pas arrivés en tout cas à la naissance. Ñi xam ne judduñu ñi nga xamante ni xëy na gudduñu fan et toutes ces choses qui n'ont pas vécu assez longtemps. Mais toi, tu as eu la chance et le privilège d'être là, d'être vivant, de posséder de toutes tes capacités, de tous tes moyens, et dans tous les sens. Donc, pose-toi la question que maintenant je suis là, je suis bien portant, j'ai tout ce qu'il me faut. Dieu a permis ces choses, mais pourquoi? Lan moo tax yàlla gannaaw bi ma fi nekkee juddu màgg am daraja am alal am lépp li ma soxla woon am lépp li ma am ba nekk ci jàmm lan la ci yàlla jublu lan la yàlla di xaar ci man lu tax yàlla dogal loolu. Dieu doit être et demeure le centre de ta vie. Yàlla dafa war a nekk sax te nekk nga xam ne moo nekk ci sa xolu dund. Le centre de ta vie doit être Dieu. Il te faut vivre pour ton Seigneur, pour ton Maître. Da nga war a dund ngir sa borom ngir sa yàlla. Vivre pour ton Seigneur, pour ton Maître. Tu n'existes pas pour toi-même. Nekkuloo ngir yow kase. Quel serviteur voudrait suivre sa propre voie et ses propres envies alors qu'il appartient à un maître? Kon ban jaam mooy bëgg nekk surga liggéeykat bëgg nekk si bànneexu boppam te du maanaam du def li nga xam ne noonu lañ ko defloo li tax ñu indi ko ci kër ga wala fa mu nekk di liggéey. Tant que tu existeras pour satisfaire tes passions, tes ambitions, tes fantasmes, tu ne pourras pas accomplir le but pour lequel Dieu t'a créé. Maanaam li fekk yaa ngi dund yaa ngi nekk ngir faj say soxla ngir sa nafsu ngir say bëgg-bëgg yaram ngir sa bànneexu bakkan doo def li nga xamante ni moom moo tax yàlla sàkk la. Donc tu vis pour toi-même. Alors là, tu ne vas pas atteindre les objectifs pour lesquels Dieu t'a créé. C'est important. Tu existes pour Dieu. Da nga nekk da nga judd da nga nekk ngir yàlla. Donc yàlla moo war a nekk ci sa xolu dund. Il doit être au cœur de ta vie. Et je dis encore, je répète, tant que tu existeras pour satisfaire tes passions, tes ambitions, tes fantasmes, tu ne pourras pas accomplir le but pour lequel Dieu t'a créé. Maanaam li fekk yaa ngi dund ngir sa nafsu ngir faj say soxla ngir sa bànneexu bakkan ngir topp sa bakkan doo mos a matal li tax yàlla tànn la lu tax yàlla wàcce la fi. Dieu attend de toi, en plus d'exister pour lui, d'accomplir une destinée. Dieu attend de toi, en plus d'exister, d'accomplir une destinée qu'il a bien préparée pour ta vie. Maanaam yàlla li muy xaar si yow mooy su lu weesu nga nekk nga juddu nga nekk ngir moom mu ngi xaar nag nga matal li nga xamante ni moom moo tax nga nekk fi. Damay faral di wax ni nekk fi yàlla bëgg mbir la waaye def li tax yàlla teg la fa itamit beneen mbir la. Je dis en général, être là où Dieu veut que tu sois, c'est une chose, c'est très important, mais faire ce que Dieu veut que tu sois là où tu es aussi est une autre chose. C'est très important. Donc pour accomplir une destinée, la destinée que Dieu a préparée pour toi, pour ta vie, c'est pour cela qu'il te donne beaucoup de talent. Loolu moo tax yàlla la jox ay may ngir lan ngir nga mën a matal leen li nga xam ne moom moo tax mu sàkk la. Donc c'est important. Pour connaître le contenu de ta destinée, il te faut donc t'accrocher à Dieu et faire de lui ton compagnon de tous les jours. Maanaam ngir nga xam li tax nga nekk li tax ñu sàkk la mais foog nga jege ki nga xamante ni moom moo la sàkk pour mu mën la wax lan la bëgg ci yow lan lay xaar ci yow. Pour pouvoir accomplir ta destinée, il faut t'approcher, il faut être proche, en proximité avec celui qui t'a créé pour qu'il puisse te communiquer le but, ce qu'il attend de toi, pour quelles raisons, les raisons pour lesquelles il t'a créé. C'est important. Donc nous devons nous approcher de Dieu pour connaître le but de notre destinée. Mais que nous soyons, qu'il soit notre compagnon de tous les jours, qu'il soit à tous les côtés. Mu nekk fépp ci suñu dund. Je ne te délaisserai pas. Donc loolu la yàlla wax duma la bàyyi duma la dummóoyu dafa am solo. Je ne te demande pas d'être
assidu à une religion maanaam laajuma la nga topp benn diine topp ay groupe nit déedéet li ma lay laaj li ma lay wax mooy nga nekk ak yàlla nga jox sa bopp yàlla nga jébbalu si yàlla nga jege yàlla mu wax la lan moo tax nga war a def loolu lan moo tax lan nga war a def lan lay xaar si man ce que Dieu attend de toi pas d'être adepte d'une religion pas d'être accro à une religion à un groupe de personnes à une communauté c'est de t'accrocher à Dieu de t'attacher à Dieu de faire de lui son compagnon et il te montrera ce qu'il attend de toi et si c'est à travers cette communauté là c'est important mais l'essentiel c'est de s'accrocher de s'attacher à Dieu li am solo mooy nga sax si yàlla nga nekk ci moom nga takku ci moom sois plutôt proche de Dieu médite sa parole et passe plus de temps avec lui sois proche de Dieu médite sa parole jegeel yàlla ngay jàng kàddoom te di ci xalaat di ko ñaan demeure dans la prière avec Dieu demeure dans cette communion avec le Seigneur donc demeure avec lui que dans tes pensées et dans tes priorités qu'il vienne avant tout maanaam ci sa biir xalaat ak si mbir yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu na si yàlla jiitu d'abord balaa ngay xalaat ci lenn balaa ngay tàmbali ci lenn na yàlla ñëw d'abord na yàlla jiitu si lépp donc c'est important que dans tes pensées et dans tes priorités que Dieu vienne avant tout celui qui se dit de Dieu doit comprendre que sa vie devrait le refléter celui qui se dit être de Dieu doit comprendre que sa vie doit refléter Dieu maanaam kii woote ni si yàlla la bokk si njabootu yàlla la bokk dundam dafa war a biral yàlla dafa war a feeñ yàlla dafa war a feeñ si dundam yàlla dafa war a fës si dundam Psaume 37:4 dit fais de l'éternité tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire mooy maanaam jiitalal yàlla su ma ko mënee waxee jiitalal yàlla si lépp te moom dina la jox li nga xam ne moom la sa xol bëgg gannaaw bi nga matalee li nga xam ne moom la bëgg nga matal ko ba pare connaître les raisons de ton existence te permettra en plus d'être sauvé après ta mort de forcément expérimenter la réussite et le bonheur ainsi que la paix maanaam xam li tax nga nekk li tax nga judd dina la permettre gannaaw sax bi nga xamante ne boo deewee di nga dem àjjana waaye ci kaw suuf nga maanaam nga mën dund lu neex dund mbégte dund jàmm dund bànneex donc dafa am solo mais bànneex boobu yëpp ñu su fekkee ne maanaam par exemple su fekkee ne ni coono ak métit moom mooy li yàlla namm si ñun donc suñ ko dundee suñu jege ak yàlla ba mu xamal ñu ni loolu la naqar boobu wala bànneex boobu wala walaakaana googu ñu nar a dund cette pauvreté là ne sera pas du nekk fardeau si ñun dafay nekk buntu mbégte parce que xam nañ ni loolu la yàlla di xaar si ñun c'est très important ne cours pas derrière les choses de ce monde cours derrière ta destinée maanaam bul daw ci gannaaw mbir yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci àdduna bi mais da ngay daw ci gannaaw yoo xam ne moom la yàlla moo tax yàlla sàkk la ne cours pas derrière les choses de ce monde mais cours derrière ta destinée prenons l'exemple de Samuel de Salomon excusez-moi Salomon lorsqu'il connaissait sa destinée il connaissait le pourquoi de Dieu l'a créé pour diriger le peuple. Donc lorsque Dieu s'est adressé à lui, lorsqu'il devait parler avec Dieu, ce qui l'intéressait, ce qui était important pour lui, c'était que Dieu puisse l'équiper à accomplir la mission à laquelle Dieu l'avait appelé, à accomplir sa destinée. Sa destinée, c'était de diriger le pays, de gouverner le pays, en tout cas d'amener le pays vers la droiture et vers le Seigneur. Quand Salomon xamoon ni li taxoon yàlla wàcce ko li taxoon yàlla sàkk ko li taxoon yàlla def ko fi mu nekk moo leen koy ne mu nekk ab buur mu jiite dëkk ba yilif leen teg leen si yoon àtte leen te jiite leen si dëgg yóbbu leen si yàlla Salomon xamoon loolu ba taxoon na ba muy ñaan yàlla loolu la ñaan na ko yàlla may xel sago ak ràññee ba mu mën a ràññee te defee li nga xam ne loolu la ko yàlla digal te lii ñu jàng léegi si Psaume 37:4 était la récompense. Il a dit ce que nous avons vu dans Psaume 37:4. Il dit faire de l'éternité délice. Donc Salomon a cherché à faire de l'éternité délice et Dieu lui a donné encore d'autres choses, d'autres bénédictions. Loolu mooy li am solo. Nañu njëkk wut yàlla, c'est ce que le Seigneur Jésus disait. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et tout le reste vous sera donné par-dessus. Donc dafa am solo. Nous devons chercher toutes ces choses-là. Ne cours pas donc derrière les choses de ce monde, cours derrière ta destinée, et car elle
abrite ta réussite. Ta réussite se trouve derrière ta destinée. Quand tu es dans ta destinée, c'est là où se trouve ta réussite, c'est là où se trouve ta joie. Donc, dafa am solo, tout ce qui est bon est dans les plans de Dieu pour toi. Lépp li baax si yow dafa nekk si li Yàlla def ngir yow, li tax Yàlla sàkk la. Ça c'est important. Tout ce qui est bon pour toi est dans les plans que Dieu a pour toi. Si biir foofu la nekk et nulle part ailleurs, foofu la nekk te nekkul feneen. Le monde et ses convoitises te pousseront à croire le contraire, mais c'est un piège pour quiconque aime le monde plus que Dieu. waaye loolu ab dëgg sërëx la, piège la ngir ñëpp ñi xam ne dañoo gën a bëgg àdduna bi que Yàlla. Donc li am solo mooy nga daw jëm si li nga xam ne moom la Yàlla moo tax Yàlla sàkk la. Tout ce que Dieu fait ou prévoit pour toi est bon. Lépp li Yàlla def ak li muy fas yéene def ngir yow lu baax la. Tout ce qu'il fait et tout ce qu'il prévoit de faire pour toi est quelque chose de bon. Donc c'est suffisant. Ne vis plus comme si tu étais ton propre créateur. Vis et existe maintenant pour celui qui t'a créé. Bul dund wala nga nekk mel ni yow yaa sàkk sa bopp, yaa moom sa bopp, waaye dundal nga nekk nga exister ngir nga xamante ni moom moo la sàkk muy Yàlla. Donc c'est très important. Dafa am solo. Ésaïe 64 disait jamais on n'a appris ni entendu dire et jamais l'œil n'a vu quelque autre Dieu que toi. Fis de telles choses pour ceux qui se confient en toi. Maanaam mosuñu gis bi àdduna nekk àdduna ba léegi képp kenn koo xamante ne dafay wékku si Yàlla, dafay jébbalu si Yàlla di am leneen lu nga xamante ni du loolu la Yàlla bëgg. Maanaam quelque chose que ceux qui se confient en Dieu, ñi nga xam ne ñoom ñooy wékku si Yàlla. Jamais on a appris ni entendu dire. Mosuñu dégg wala ñu gis kuy wax ki nga xamante ni wala bët mosula gis ko xamante ni dafay làqu si Yàlla gis wala dégg leneen loo xamante ni dafa gën Yàlla. Donc dañu war a wékku si Yàlla, dañu war a làqu si Yàlla, dañu war a bàyyi lépp si Yàlla. Nous devons tout mettre entre les mains de Dieu. Donc ne cours pas derrière les choses de ce monde, cours derrière ta destinée. Bul daw si gannaaw mbiru àddina yi waaye dawal si gannaaw li tax Yàlla sàkk la. Ne cours pas derrière les choses de ce monde, cours derrière ta destinée car elle abrite ton réussite. Donc fortifie-toi et prends courage. En tout cas, que le Seigneur vous aide à courir vers votre destinée et à vous poser la question à savoir pourquoi j'existe et à chercher les raisons pour lesquelles Dieu t'a placé là où tu es afin que tu sois un instrument que Dieu va utiliser pour sa gloire. Soyez bénis, que le Seigneur vous bénisse. Alors, après avoir regardé ces enseignements, ces vidéos, ces exhortations, nous vous encourageons à aimer, à partager avec vos bien-aimés dans le Seigneur qui n'ont pas encore grandi dans le Seigneur, où qu'ils soient, vous pouvez partager avec eux. Ce qui concerne vos questions, vous pouvez nous poser vos questions sur WhatsApp. Si vous voulez aussi, vous pouvez les poser sur commentaires et on va essayer de répondre à vos différentes questions. Et si vous avez un sujet qui vous tient à cœur, que vous voulez que nous développons, que j'apporte des réponses bibliques selon ces sujets-là aussi, vous pouvez me contacter en privé, me donner ces sujets et je vais prendre le temps d'étudier ce que la Bible dit sur ces différents sujets et apporter une réponse si vous le voulez directement. Mais si c'est un sujet très important qui peut édifier, encourager d'autres personnes aussi, nous allons en faire d'autres émissions et les partager pour que tout le monde puisse bénéficier de cela. Merci beaucoup, que le Seigneur vous bénisse.